damay dem ma doxee taanu barke Serigne Saliou damay rus billaay wallaay damay oublier sax damay mujj gi damay bañ a génn barke alxuraanu karim ndax bëgg gën ma bëgg nit day ñëw ba sama kër ni ma sama doom ña xam ma ku dee sa yaay juraat mais buñ dee duñ juraat maire sax gaan boobu lan may gaan mais sëñ Fallou amaana mbiru borom bi la quoi waaw maanaam nañuy judd rek te kenn bañ a dee waaw ñu neen dal bul bi waaw taal bu yàlla taal la de waaw mais boo déggee booy yi nga wàcc xoolal ñii yàgg ñu ma maase wala parce que man ñi ay xale lañu Babacar man amu fenn sens interdit man ñëpp laa seqal jàmm kii def lii waay na ko ñii ñëpp ñun ñëpp benn la ñooy frégaan ni nga ma gisee booy ndaw barki Serigne Saliou guddeeg bëccëg ñooy toog man aw ma soxla ma milliardaire soxla ma dara ñii laa am man ñii ñoo ma dooleel ñii ñoo ma exil fii booy bëre ay lamb biskerem 100 francs ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin biskerem naa la bu 100 francs kii moo may tawal ci mukaay si kala moom booy bi nga doon waxal léegi waaw depuis man ak moom ba ni xale ba léegi la man Babacar judduwuma amaana yaa ma gën a xam rek waaw mais léegi juddu woo nag waaye juddu moom am na ndax nag ku jël adversaire bu toll ni Mbaye Tine kuñ ko njëkkoon a jox Cheikh Super Diamono lañ la njëkkoon a jox mu daw combat ba sottiwul nga jël Mbaye Tine combat be lu ko yàq yaak Cheikh Super Diamono Cheikh moom dafa blessé quoi maa ngi koy ñaanal tan bu baax maa ngi koy ñaanal tan bu baax bilaay waaw waa léegi Cheikh Super Diamono waaw Fatma Dia de moo wax ne na sa avance dem na ci ay kër yu bari avance fi mu jaar bari na de ci tout tànk yi la dawee ba si grand frère yi ñuy yoot waaw naa leen dal bu bi day daw rek le amul arrêté lu leer laa leen wax xalaat perte la polu mbalit bàyyi ni ñuy xasaw lu xasawun xullu bu xasaw bàyyi ni yàqu maa la gën a yàqu fuuf Babacar xanaa xooloo ma yow maa ngi lay gis kay est-ce que yaa ngi may gis maa ngi bu baax yaa ngi may ëppin yaa ngi may jeew yaa ngi may gis yow maa ngi lay gis da ngaa dégradé mais Talfa géej gi neex na yaa ngi parcelle sa supporter rek mais Talfa Mbaye Tine daa wex xat moom ñëpp xam nañ ko ci moom dafa wex xat fu ma fekk nii Babacar waaw Talfa si biir géew ak Talfa bi du benn de waaw loolu moom am na Talfa si biir géew waaw loolu leneen la bilaa yow mais Mbaye Tine dañ la ko jox rek dañ la ko wax rek nga nangu wala non man nangu lu may def man lamb laa fi nekkal ku observatoire de sara ne na xalaat ay Mbaye Tine xanaa kon ma tegg sama ngem toog sama gàll Mbaye Tine yéen a ko def fee de mais man def ma ko fee du dossier sax moo gone yi duñ ko jugé donc benn ma koy géem rek ñu seeti leneen waaw yàgg na Mbaye Tine neex naa géem si man neex naa géem de yéen seen i bët li ngeen gis noonu moo leen yéem rek mais man loolu yéem bëri lañ gis si moom ak xeex bu mitti loolu man di gis le 11 juin dina xam lépp dëgg la dina xam bi dal buubi la ko seexal xale bu ndaw bi xamul dara waaw bilaay walaay doxuma dara caaxaan waaw bilaay walaay bëgg yaay rek gaan bëgg a taral yaay kon su ma la déggee bés boobu mën nañ xaar sa combat ak Mbaye Tine dàq ci Babacar yàgg na boo gisee mu opté làmb waaw bàyyi lu bari waaw daa am lu ko waral muy sama yaay waaw xam nga rek ñun mooy loolu de xaay lëbal dañ ko fu ne barki borom daaru amaana wax baaxul ngone yi feemu nii dañ siy doog a jot rek bilaay yow mais Guédiawaye waaw Guédiawaye moom mooy loolu waaw am naa fa ay supporter man foo dem moom am naa fa ay supporter waaw Mbaye Tine di ko ñaanal jàmm xam nga ba bis ba yàlla may ma ndam si kawam waaw avance bi waaw comme noonu li gone yi wax yegg ci li bañ a delloo avance bi rek na bëri si rek da ngaa yaakaar mu delloo avance waaw Mbaye Tine am na lu muy xalaat ci yow bay delloo dafa mel ne Cheikh dafa mel ne ba mu demee gone yi dañ ko sentir dafa dem Maroc gone yi moom fu mu mën di dem bu demee États-Unis dina ñëw rek waaw bu ñëwee moom ñu gém ko mais comme que dama am blessure maa ngi koy ñaanal parce que man gis naa lépp dama man mii mën na ma dal maa ngi si làmb carrière mbër moom xam nga rek dafa doy waar lu ndaw mën na la tee sa carrière di ko ñaanal jàmm quoi mu wér ñëwaat parce que ñëpp ñoo bokk liggéey bi ñooy mayante xaalis waaw mais gëm nga ne daal kon kay moom du ko da nga koy ñaan mu bañ ko delloo daal waaw du ko ñaanal Mbaye moom du delloo avance moom non Mbaye du ko delloo waaw moom jantal gara la quoi wax dëgg yàlla parce que samay morom ban bañee bëreeg man moom moo may chance bëreeg man dañu ma Mbaye Tine rek man leen garaawul quoi man lamb laa fi nekkal mais xeexu Mbaye Tine maanaam bu ngeen xeexee benn une minute bu sax korosé une deux seen dina ko ba xaar yow déggoo lu ma la wax de daa mën na opinion ma ne wala yow yaa ngi may jeew yow maa ngi jeew kay yaa ngi xool sama kala bu baax a baax du ma français de loo doon sénégalais du ma français laa la wax
sénégalais nga kay. ay éthiopien olof. Babacar. mais mbaa doo xeeb xal mu lak sa dàkka. ma du ma xeeb bëre xale bu ndaw bi sax mooy bëre ma du ma xeeb. parce que nekkul dama ni ngay màgg waxee nii bëre kat daa mel ni mbaytin yow bu ngeen jàkkaarloo la muy def du bari. man nekkul dama màgg bëre ba ma nekkee xale bu ndaw laay bëre li ma neex booy yi ñoom ëpp te ba léegi maa ngi si làmb métier bu ma dugal ma bàyyi ko kon xam nga kooku làmb jaral na ko. waaw. la 11. gars yi ku ci am loo ciy sànni Ndeye Mbacke waaw. booy arrière leen tuuti. waaw ki ngay bëreel. waaw. expérience ba bëri na. te du ku ne ci làmb. ndax mu la bu dee yéen ñaar sa mag la ci làmb. est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci mbaytin moomu. loolu la Ndeye Mbacke laaj. waaw loolu moom xam nga man ay champion laa nekkal këru mbër laa juddu man sama ndijaay yëpp ay mbër lan sama ndijaay got mbër la amul lu mu deful fii parcelle daan na fi mbër bu ne lim moo baaxul rek ay ama neex ak amul champion bu mu daanul fi mbapat kooku cata ko topp kooku moo nekkoon mbëru parcelle fii mbëri magi sax buñ ma déggee na xam li may wax mooy magu góor a soog mii sama ndijaay laay bay man këru mbër laa juddoo lamb jaaxalu ma de yéemu ma de waaw laay bay bu jàmm gën sa nijaay la. sama ndijaay ah waay yow sama deret la nga xam ne sa ndijaay la. acca kay Fatma muy gaaw nag. waaw waaw waaw. daan mbaytin waaw na nga dox yeneen pas de waaw na nga dox yeneen jéego quoi mais man wax dëgg yàlla soxla naa yeneen combat yu gën a métti mbaytin dama ne damay gem ba gem si ginnaaw bu mel na mbaytin mais bëri naa ko si lamb simple yi ñu ko ëpp doole fuuf gën ko compétir mbaa jërul lim waay wala boog bëri naa fekk ku ne fii lamb simple waaw ñu ko ëpp doole fuuf léegi kon dañuy joxante rendez-vous bala 11. wala 11 waaw mais damay woo mafia yi. waaw mënul ñàkk ma woo mafia yi waaw fii mu ngi lëndëm. waaw di woo xam nga. waaw waa 19. 19 bi yëpp waa Rimsee bi maa ngi leen di woo. ñu ngi nii tous. waaw ki mbaxalu xeer de ku du mag moo koy yëngal ku du ndaw bu. ak waa jaay sa ruu. waaw waa jaay sa ruu. waa jaay sa ruu. kii jaana wàcc na bu di woo waa Louga. waa Kébémer man Mboor laa. waaw di woo waa Mboor gépp. waaw di woo waa Kër Massar Mbëbës. si biir ñëpp maa ngi leen di woo. waaw ak dawalkat saret yëpp. ak sëbëru camion yi. sëbëru camion yi moom xam nga bu ñu ñëwee rek isaat mooy loolu. waaw. macha allah macha allah macha allah. mais gars yi sax ne damaa jeex. mais kii wuy ma. gars yi ne ma damaa jeex. samay supporter man ñoo ma wax ni ma da ngaa jeex. xam naa contact yu métti ak Franc xam nga combat bi di ko ñaanal ndam tam Franc maa ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy ak Cheikh Tidiane Niang ak mbëru parcelle yëpp waaw maa ngi lay ñaanal ndam mais damay continuer woote bi Grand Yoff si la millionnaire Opine Dio Sanzala ñëpp maa ngi leen di woo xam nga di woo waa Inde Sam Indocine waaw 100% parcelle bi waaw 100% parcelle bi xam nga waa Fakhalaan 37 nag ma fi yaa bu ndaw bi 37 am ma seen fay ku si mel ne tam sama papa Mbacke amu fayam barke Serigne Touba damay soxla lu bari mu jàppale ma si sama ndiyaay góor a soog tam xam nga moom combat moom mi ngi si ay loxoom li mu def noonu la waaw moom day géem rek day këlëm rek ma dóor si matt gi waaw moom bu këlëmee rek waaw mbayaar gi xam nga waaw tam waa peese 100 mètres dan may wàccal ay kaamil Babacar moo may combat ku si mel ne lom tóora maa ngi koy ñaan mu ñëwaat suñu loxo Amel Sey xam nga zo bu ndaw Cheikh xam nga waaw Amel Sey tamit xam nga mooy loolu moom sama waay la quoi barke Serigne Touba waaw na ko gars yi xam nga heure mënul ñàkk quoi xam nga te nekkul lenn moo ko fa yóbbu du coobareem mooy loolu ay ndogal la nii rek barke Sëñ Fallou mais maa ngi woo ñëpp ma limee rek damay Cambérène tam xam nga fépp waaw maa ngi woo ñëpp mafia bi la 11 juin moo ñëwee ngeen xam ne foofu man la nga ko liggéeyal dama ceene woon gars yi géemal ma ko ni ko caabi yaay nii